ñu bulletin wu benn candidat manqué na ci telle zone wala telle zone. mënut a nekk xanaa ci li ma fokk. ci li ma fokk. ak 9000 candidat kii électeurs yi nga xam ba léegi kenn xamul fu ñu. 900000 kay. 900000. xam nga 900000 yooyu ñuy wax. Mary Teuw Niane daf ni moom ci système bi ni mu ko jàppee moom nekkul ci liste électorale yi. mais kan moo jëkk a annoncé chiffre 900000 du Mary Teuw Niane de. kan la du ma tudd turam mais ci recalé yi la bokk. les spoliés. kenn ci ñoom moo jëkk a annoncé 900000 électeurs yoo xam ne nekkuñu ci fichier électoral bii lan moo koy firndeel. rien. dara 900000 yooyu mu annoncé la waa PDS sukkandikuwaat mooy seen action yi ñu nekk démb ak tey. pour nëbbi ko ba leen action bu ñu bëgg nit ñi nand ko. bàyyi bi kanam naa leen wax ban la. ki annoncé 900000 mu nekk ndëgër laayu waa PDS pour ñu sukkandiku ñu ni 900000 mënut a ñàkk ci ab fichier mënut a génn ci ab fichier ba noppi fichier ba des di crédible bu ko waa conseil constitutionnel bëgg a crédibiliser ñoom ñoo dootul crédible yëpp ay jeu waa PDS la. boobu la ñu annoncé dem pour nëbbi ko beneen bi ñu nekk bu wax ko jotee dinaa ko wax. beneen bu ñu nekk bu bokkul ak seen kii ba ñu dugal ca Cour suprême. déedéet beneen bu ñu nekk. beneen naat bu ñu nekk. léegi nag ñun ñoo leen gëmul seen 900000 yooyu ñu annoncé presse bi yëpp wax ci reprendre ko ñun gëmuñu leen. xam nga lu ñu gëm Baye Moussa dem élection. incha allah na ku nekk dem voté dem élection na ku nekk dem voté ci. xam nga wax bu dofee. noppi koy dégg est-ce que xam nga 900000 kii la population la. l'un des pays les plus riches dans le monde Brunei seen population matul 900000. dañuy caaxaan sax dañu teg sénégalais ay ngaaka parce que on a une population de 18 millions. boo fa waxee 900000 du nekk nombre bu gànd ci kanamu 18 millions. dañ koy banaliser. mais bàyyi 900000 personnes peuple la. te dara la ci électoral. juróom-ñeenti téeméeri junniy nit. c'est-à-dire 10 000 personnes moo ko teemat 1 million peuple la. te dara la ci fichier électoral bi. ñu ni loolu lépp génn nañ ko fichier électoral du dëkk. voilà du dëkk. avancé nañ ko gars yi topp leen ci parce que gars yi topp ñu di calculer ak yooyu si ñuy xoolal dañuy dem élection. incha allah seen jeu yooyu ñuy joué seen liggéey yooyu ñuy liggéey ñoom dong la concerné ñoo xam ñun moom dañuy dem élection. waaw président de la république signé na décret bi ñuy demee élection. conseil constitutionnel mu ngi saytu. ministère bi ki organisé yi fi ñu ngi commencé séddale ñu ngi commencé yóbbu matériel yi date bi le 24 mars la candidat yi ñu ngi def campagne. ku ñu wóoluwul ñun Macky Sall mu wóoluwul Amadou Ba suñu yoon nekku ci. ñun diilu PDS ak bu ñu jon suñu yoon nekku ci. bu ñu amee ak bu ñu amul confiance ci fichier bi suñu yoon nekku ci. ñun peuple bi am nañu confiance ci fichier bi dañuy voté waaye waa PDS voté wuñu. keneen ki annoncé 900000 moom voté wul. dañ ko sax téye. waaye ñun dañuy voté ji. waaye dañ léegi daf manqué 900000 ndokk. ñun ci suñu science ak suñu xalaat 900000 yi dañ koy comptabiliser ci 900000 yi nga xam ni mooy ñu bind woon te naru ñoo voté xam nga tey boo demee ci fichier bi ñu bind presque mat nañu 7 millions. boo demee ci électoral bi ñu mujjee voté élection législative yi 4 millions yi manqué na. noonu lañ koy jàppee 900000 yi ñu nekkuñu ci fichier bi ñun dugal nañu ko ci 3 millions yi nga xam dañu bind te voté wuñu tant pis élection yi. mu gën a noppale. voilà justement mu ngi noonu Baye Moussa comme ni ñu ko gisee démb mu nekkoon.